asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 bonne nouvelle pour Chelsea Football Club ndax am nañu retouru ñaari joueurs yu blessé woon seen capitaine bi Reece James ak ki nga xam ne mooy vice capitaine bi nga xam ne ñu ngi koy wax Colwill ñoom ñaar ñëpp dañoo gaañu woon ay international anglais lañu fi ñuy dellu see nag baax na xëy na dañoo bëgg a dem mondial Colwill nag blessure moom xaw na yàgg moom bi mu gaañoo yàgg na waaye nag wér na kayit xibaar bi xamal nañu ne moom ak Reece James yëpp dellu siwaat nañu ci entraînement yi te sax njort nañu ñu bokk ci squad bi nga xam ne war nañu football ci weekend bi loolu ki nga xam ne moo la ñuy wax McFarland bi leen di tàggat ci jamono bi moo ko wax nee na gannaaw retour kooku di Colwill ak Reece James ak blessure bu yàgg bi nga xam ne Colwill amoon na ko mu ne amul lenn lu ñuy forcer nag maanaam ndànk-ndànk la ñuy def rek waaye nag jàppandi na ñu gis leen ci li nga xam ne mooy match yi war a amal ci weekend bi le mu ne amaan na ñu gis leen ci kon loolu li muy wane mooy kon pare nañu ngir jouer te loolu xibaar boo am solo la pour Chelsea Football Club. El Hadji Malick Diouf gannaaw bi nga xamee ne équipe bi di West Ham United dañuy xeex ngir bëgg a des ci English Premier League bi ndax ñoom kat bu ñu xool dañoo bokk ci équipe yi nga xam ne man dañu wàcc voilà dañu sës rëkk ci rang gi ndax Tottenham bi nga xam ne moo nekk ci 18e West Ham United ñaari point képp la ko jiitoo kon ñoom jëm seefu guñu léegi El Hadji Malick Diouf moomu lay dèjà am na club yu koy topp Manchester United nag ñu ngi ciy tudd te nee nañu fees na ci lool Manchester mi ngi defi pexe ngir signé gone gi ñuy wax El Hadji Malick Diouf bi nga xam ne xale bu ndaw la bii sax moo nekk première saison ci Angleterre gannaaw bi mu tojee fa mu nekkoon di Slavia Prague voilà jamono bii muy footballé fi nga xam ne mooy West Ham United def fa benn saison West Ham United nekk ci li nga xam ne mooy position bu doy waar ndax dina wàccam du wàcc Manchester United jamono bi tàllal na loxo li ko waral mooy dañoo bëgg indi koo xam ne dina tee nelaw kooku ñuy wax Luke Shaw nag takkal nañ ko fi wujj ay yoon sottiwul waaye nag jamono bi jàpp nañ ne xëy na El Hadji Malick Diouf bi bu ñëwee mën na sax jël place am voilà xam nga yéen a ngi fàttale ko ki nga xam ne moom la ñuy wax Tarek Malacia mu ngi foofu la ci Manchester United bañ ko jëndee ba léegi ay blessure da ko sonal day gaañu rek ñu bàyyi ko fa dem indi keneen ku ñuy wax Durgu sax moom jamono bi moom itam dafa blessé kon Manchester United lu toll ci ñetti joueurs yoo xam ne mën nañu xëccoo position boobu ñoo ngi fa waaye nag kon ba tey jii nii am na ju ñu am lu ñu bëgg ndax Luke Shaw mi nga xam ne moo dàq gaañu ñëpp sax moo ëpp temps de jeu ñeneen ñi voilà léegi nag El Hadji Malick Diouf bii nga xam ne xale la te nag moom yaxi dëgër nañ moom la ñu bëgg indi te nag ku am xarañte la Malick Diouf moom bis bu demee Manchester United ba tàmbalee football Shaw moom am naa yaakaar ne dinañ ko mujjee sax jaay ndax gone gi ko gën a pare fuuf gën ko sawar en tout cas moo ngi noonu kayiti xibaar yu bëree bëri nag dañ cee ñëw nag 365 lañ ko jëlee tey waaye nag yeneen kayiti xibaar yu takkoo takku ci Europe daal dinañ ci ñëw kon loolu li muy wane mooy Manchester United moo ngi ci tànkam kon Manchester United wala bokk Malick Diouf lu mën a xew mooy West Ham United des ci English Premier League wala mu wàcc moom ci jëmmi boppam mën na des ci championnat ba Endrick joueur Real Madrid bu ñu able ca Olympique Lyon rek kii xibaar dañoo xamal ne voilà ñi di Real dañu ko xamal ne daal dañoo bëgg a changer rôle am ndax gis nañu ne joueur la boo xam ne ku am xarañte la te soxla nañ ko nag ci li nga xam ne mooy squad bi mën nañ ko jouer comme excentré droite daanaka sax loolu lay football foofu la di Olympique Lyon te gis nañu ne moom daal foofu mu ngi cee wane xarañte gu am solo moo tax gis nañu ne daal Endrick mii ko boole ak Vinicius Junior ak Mbappé ci attaque bi war nañu mën a def dara loolu nag kayit xibaar bi nee nañu di AS moo ko xamle tax kayit xibaar yu takkoo takku ñëw ci Europe yëpp waaye nag nee nañu AS moo ko génne nii di Real daal seen gëm-gëm mooy Endrick mii mën na doon renfort bu am doole ci attaque bi ndax war na mën a titulaire ci côté droite voilà ki nga xam ne moom la ñuy wax Mbappé ak Vinicius Junior ànd ak moom ci attaque ba loolu mooy li nga xam ne mooy gëm-gëmu équipe boobu di Real Madrid Florentino Perez nag moom ñëpp dañoo daal di wax ne daal ki nga xam ne mooy Messi Mbappé ak kooku ñuy wax Vinicius Junior seen duo bi doxul te nag jàpp nañu du mën a dox mukk ndax dimbalante wuñu Perez bi président Real moom mooy kenn ku gëm ne Mbappé ak Vinicius Junior mën naa dox te gëm na ne ak lu mën a xew day dox xëy na nag ci pexe yooyu la ñu nekk ndax xam nañ ne ñoom ñaar képp fekk ñu ngi des ci kaw moom yëfi du dox tax ñu bëgg indi xëy na Endrick renforcer foofu la voilà loolu nag nee nañu kayit xibaar bi di AS moo ci dal di ñëw kon Endrick ak delloom ci Real Madrid bi yoon mën na wuti ak bu njëkk ndax kat mën na am li nga xam ne mooy rôle bu important bu ñu koy jox wàllum attaque bi Tottenham bi nga xam ne dañuy xeex ngir bañ a wàcc waaye laa ñu gis na nag tax jamono bi daal seen supporters ñu bëri sax seen yaakaar bareetut ki nga xam ne nag dégg nga maa moo leen di tàggat ci jamono bi ñu koy wax De Zerbi tey ji wax na voilà nee na moom soxlawul ay tappet ak ay jooykat mu ne bu waruñu faa nekk di jooy de ak di tiit mbaa ñuy ragal naa ndax dañuy wàccam duñu wàcc mu ne nekkuñ ci yooyu il faut ñu arrêté jooy yi ba noppi rey seen bopp ci li nga xam ne mooy terrain bi voilà mu ne mbir mi da nga koy xeexate am ko ci terrain bi moom soxlawul ay ragal ndax mbir mi jeexagul mu ne il faut ñu xam ne ñii di waa Tottenham relégué guñu ndax championnat bi jeexagul te nag West Ham United ñaari point képp la ko jiitoo te West Ham United googu moom itam nee na am na ay match yu jafe comme ni ko Tottenham amee kon lu nekk mën a xew voilà nañu rey seen bopp ci terrain bi voilà ngir jéem a xool naka la ñuy def mu ne soxlawul li nga xam ne mooy ay jooykat wala ay loser
yoo xam ne maanaam daal ay négatif rek la ñuy xalaat maanaam mën nañu ñàkk amaana danañu wàcc mu ne moom soxlawul loolu soxlawul li nga xam ne mooy ay tappet ci wetam li mu soxla mooy ñu pare pour rey seen bopp moo tax supporters yi nga xam ne dégg nga maam dañu kiiwul sax maanaam dañoo dëgërul ci jamono bi mën a soxlawul leen sax ci wetam li mu soxla mooy ay xeexkat ay guerrier ngir ñu war a mën a des ci li nga xam ne mooy English Premier League bi te loolu dañ ko war a xeex loolu mooy li nga xam ne mooy gëm-gëmam loolu nag mu ngi ko daal di yëkkati ci kàddu tey yile gannaaw wàccaay match bi nga xam ne war na ko amal ci weekend bi le muy match bu rëy diggante ak Aston Villa. Marcus Rashford bi nga xam ne kat jamono bi ma ngi footballé foofu la di Barcelone moom nag dafa amoon daal ne nañu benn supporter Real Oviedo boo xam ne daal da ko attaqué woon voilà ko saaga daal maanaam xas ko ne ci couleur powam voilà nga xamante ne comme Espagne moom wàllum racisme moom dafa bëri ñoo xam ne ba tey jii dañu koy dund loolu nag nekkoon attaque yoo xam ne moom dundoon na ko moom kooku di Rashford ci match bu Barça amoon seen digganteem ak ñii di waa Real Oviedo mu teg corner bu war koo dóor waaye nag ci kaw loolu le mu am ci koo xam ne voilà dégg maam da koo dal di attaqué léegi nag saaga wala xas yooyu nga xam ne def na ko muy ay insulte raciste yoo xam ne dal dina koy teg kooku di Rashford nee nañu nag dal dinañuy dégg maam def ay enquête ba kooka indi ni war na tëdd li nga xam ne mooy juróom-ñeenti weer ci li nga xam ne mooy kaso bi voilà loolu mooy li nga xam ne kon dal dinañu ko koy teg moom nag li ko gën a weer bokk na ci li nga xam ne mooy film bi nga xam ne caméra bi doon na ko jël voilà xam nga loolu moom enquête ko du jafe léegi nag kon moom dal dinañ koy teg li nga xam ne mooy juróom-ñeenti weer yi mu war a tëdd ci kaso gi am na yeneen i moyens yoo xam ne mën na koo jëfandikoo bu bañee dem kaso bokk na ci lan mu fay li nga xam ne mooy ñaari junney euro muy 2000 euros léegi nag li nga xam ne mooy ñaari junney euro yooyu nga xam ne voilà fine la maanaam dañu ko teg bu fekkee ne daal dégg maam nangu na koy fay ba noppi du ci yem waaye mu suivre li nga xam ne mooy programme mu antiraciste bi nga xamante ne maam obligatoire la force lay doon voilà loolu dina nekk loo xam ne bu fekkee ne moom accepté na ko ba noppi it dégg nga maam moytu ñetti at yoo xam ne dañ koo tere ci li nga xam ne mooy statut war a dem seetaan football xam nga loolu bu yàggee mu gën a métti li nga xam ne mooy juróom-ñeenti weeri kaso yi voilà ñett yi daal bu fekkee ne dégg nga maam def na ko su boobaa mën na bañ a dem kaso 9 mois ci kaso gi wala mu fay 2000 euros ba noppi suivre programme bi nga xam ne voilà dañ ciy xeex li nga xam ne mooy wàllum racisme te dañ koy forcer mu suivre ko ñetteel bi mooy mu dégg nga maam toog ñetti at yoo xam ne dégg nga maam dañu koy tere ci benn bépp stade boo xam ne war na fa dem pour seetaan football lii mooy benn ci ñaari daan yi moo ciy xool bu mu ciy jël mu dal di koy jël kon moo ngi noonu la nekk lu am solo loo xam ne voilà dafa bokk ci wàllum xeex yi ñuy xeex ngir dégg nga maam génnee wàllum racisme ci wàllum football te jàpp naa ne cas bu xew rek buñ ci doon taxawaay bu ni mel bu yàggee mu jeex kon moo ngi noonu loolu mooy daan yi ñu daan kookule voilà ci li nga xam ne mooy cas bu ni mel Chelsea Football Club ak Atlético de Madrid ñu ngi xëccoo benn joueur bu ñuy wax Igor Thiago xam ngeen ko mooy attaquant wu Brentford boobu nga xam ne moom sax gis ngeen ne temps ñu ngi koy woo ak équipe nationale bu Brésil Igor Thiago xarañte la am dugalkat la li muy wane ci English Premier League ba tax na Chelsea Football Club ak Atlético de Madrid yëpp di ko xëccoo njëgam nag ne nañu mën na cher de mën na dem ba ay 80 millions de livres sterling waaye nag Chelsea Football Club yaakaar naa ne moom amul problème bu xaalis ndax jëndoon na fi Enzo Fernandez bii lu ëpp téeméeri millions kon nag mu ngi noonu ñaari club yooyu nag ñoo koy xëccoo jamono bi mu sukkandekoo ci taskatu Krépin Diatta moom dafay jógee AS Monaco boo saison bii jeexee dina dem ndax contrat am dafay jeex juróomi at la fa def nag juróomi at léegi nag juróomi at yooyu la jeex na voilà kon agent libre lay doon bu saison bi jeexee moom Krépin voilà bu dee déggoo na ak ab club bu ko neex moom mooy dégg maam takki bagaasam dal di dem loolu nee na journal l'équipe moo ko dal di xamle équipe nationale bu Sénégal nag dafa war a jouer match digganteem ak Arabie Saoudite xam nga war na jouer ak États-Unis d'Amérique waaye nag war na jouer tam ak Arabie Saoudite boobu sax 9 juin lay doon xam naa ne loolu laataa ñuy door lii di coupe du monde bi la rek voilà kon mu ngi noonu 9 juin Sénégal dina jouer digganteem ak Arabie Saoudite ci li nga xam ne mooy stade bu ñuy wax Toyota Field nekk foofu la ci San Antonio loolu nag nee nañu mu ngi xew ca États-Unis kon ngir waajal seen bopp ci li nga xam ne mooy lii di coupe du monde bi ñaari match amicaux kon fi mu ne taxaw na benn bi mooy seen digganteeg États-Unis d'Amérique beneen bi dox seen digganteeg ñii di waa Arabie Saoudite voilà ngir waajal lii di coupe du monde boobule bu nu sukkandekoo ci test fàttali leen Ismaïla Sarr démb dugaloon na bit bi ko may mu nekk meilleur buteur ci li nga xam ne mooy Conference League bi voilà ko meilleur buteur la ndax moom du moom kenn am juróom-ñetti bal waaye nag moom bokk na ci ñi am juróom-ñetti bal te ñoom ñooy nekk meilleur buteur moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax Ismaïla Sarr kon mën nañ jàpp ne daal mooy meilleur buteur ci li nga xam ne mooy Europa League bi ànd ci ak day àndal gannaaw bi Crystal Palace demee ci li nga xam ne mooy demi-finale yi joué match aller dal di koy gagné ñoom sax ñoo gagné ci match aller bi nga xam ne doon nañu ko football Crystal Palace ak ñi di waa Shakhtar Donetsk Ismaïla Sarr daal di marqué but bu gaaw comme ni ngeen ko xamee ci ñaar fukki secondes ak benn képp nga xam ne loolu taarix la loolu am 21 secondes mu marqué but ci lii di Conference League moo ngi noonu loolu nag tax na fi ne nii ñuy dégg maam benn pas ngir jëm ci demi-finale yi voilà waaye itam ki nga xam ne mooy Pathé ak équipe bi di Rayo Vallecano ñoom itam dañoo gagné match aller bi voilà seen digganteeg ñoo ñu di waa Strasbourg 0
mu mel nii li nga xam ne mooy finalu li ñuy wax Conference League mën nañ fa am ab sénégalais moo xam participer doon wala boog Ismaïla amaana sax ñu dal di koy jël daaw moom Jackson jëloon na ko ren jiit mën nañu amaat beneen champion d'Europe ci wàllum Conference League. Jürgen Klopp moom kay di xibaar yi xamaloon nañu ne kat moom dégg nga maam dafa jox ngànt ñi di waa Real bu ñu sukkandikoo ci kayit bari bu dee lu wér la mooy kii di Jürgen Klopp moom benn xalaat la am jamono bi mooy dal di jël équipe nationale bu Allemagne loolu la bëgg waaw kon moo ngi noonu comme ni Zidane rêvé woon pour am équipe nationale France Klopp moom fi mu ne nii xëy na looloo ko dégg nga maam gënal jël équipe Real Madrid li ñu daaxee Alonso ci janvier bi Klopp sax am kàddu yu mu yëkkati woon maanaam daal amoon jaaxle bu baax a baax ana lan moo war a tax rek Real Madrid war a mën a da bàyyi kooku di Xabi Alonso ak xarañte gi nga xam ne Alonso ci at yi nga xam weesu na ko mu ne bu fekkee ne Alonso dem na Real Madrid mënu fa sox si ay weer yu néew yu gàtt ñu dàq ko rek mu ne problème am na biir Real Madrid moo waxoon loolu dara kon tey bu Real Madrid taxawee ngir dégg maam jël ko pour jël seen équipe loolu mën na tax moom it mu am ak jaaxle ndax moom bu demee foofu lan dal Alonso du ko dal ndax bu fekkee duñu ko muñal wala duñu ko jàppale wala xëy na mu am ay problème yoo xam ne ci biir dëkk équipe ba la nekk réglé wuñu ko ba pare yooyu yëpp mën na tiitloo ku nekk kat en tout cas bu dee xibaar bii nga xamante ne dégg nga maam depuis démb ba léegi ñu ngi koy gis nekk na loo xam ne maanaam lu wér la mooy Klopp moom fi mu ne nii nekkatul li nga xam ne mooy tànneef pour équipe de Real Madrid maanaam favori daal fi ne boo bëggee dégg-dëgg José Mourinho la ndax kat coach yi nga xam ne ñu ngi leen ci tudd moom Mourinho mooy ki ci nga xamante ni moo ci ëpp expérience te moo gën a jege fi mu ne nii ngir jiite équipe boobu di Real Madrid mais Klopp fi mu ne nii nee na ñuy joxe na ngantam xibaar yu takko dal diñ ci démb ba léegi Ochoa bi xam ngeen ko Ochoa bi nga xam ne ab mexicain la gardien bi nga xam ne moom nag nee nañu moom depuis mu commencé teew ci coupe du monde ba léegi mosul wutee benn ren ji dina demaat coupe du monde 2026 bii te nag mag la de màggat la moo xam ne bi mu commencé football yàgg na ndax coupe du monde 2006 demoon na ca moom mooy gardien Mexico bi la Ochoa yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko nekkoon na France nekkoon Espagne championnat yu bëri toj na ko coupe du monde 2006 demoon na coupe du monde 2010 dem na 2014 2018 2022 2026 maanaam daal ñaar fukki at yi weesu coupe du monde yi fi xew yëpp moom dem na ca te nag gis ngeen saa yu tee performance yi nga xam ne daf koy def lonte ne fi mu ne ni mag la sax waaye ren yi it ne nañ dina demaat de bu demee maanaam bu ca jógee après ci lay tekki daal li maanaam daal di def loolu ñu tee retraite loolu nag kay di xibaar dal dinañ ci ñëw kon moo ngi noonu Memo Ochoa bi nga xamante ni kon ni ma leen ko waxee toj na fépp voilà ba tey jii mu nekk màggat moo xam ne màggatum kororaj la voilà nekk tam koo xam ne ba tey ji dese na aw xarañte ñu ko xaar ci mondial bi ñu war a amal foofu la États-Unis Canada ak Mexique ñoom ñax ñoo organisé mais ko voilà loolu moom bu fekkee ne dégg nga maam def nañu coupe du monde bu baax dina nekk li nga xam ne mooy lu am solo ci carrière am joué coupe du monde fépp toj Allemagne toj Afrique du Sud toj Brésil toj Russie toj Qatar ba noppi war a toj Mexique ci coupe du monde gars yi loolu kat mën nañu jàpp ne voilà mën nañu jàpp ne njeexantalu carrière bu war a am solo la bu dee Mexico sori na ci lii di compétition bi